أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu si ak yéen ci suñu bindub Laxdari tey jii nekk suñu bindub fukkeel ak ñaar ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Mamadou ñu ngi di leen ñaan ngeen continuer di abonné di partager. ginnaaw bi nga xamee ne ni borom téere bi jàngal na la faratay njàpp jàngal la sunnay njàpp tey nag muy ñëw di la jàngal boo fàtte woon tey farata ci njàpp wala sunna ci njàpp naka nga koy rectifier. mu ne wa man nasiya ku fàtte fardan ab farata min aadaihi ci cëri njàppam kon yéene génn na parce que yéene du cër. kon lim la bëgg a wax mooy yéene ku ko fàtte ci njàpp nag mënoo ko rectifier njàpp la baaxut. waaye nag boo fekkee ne danga fàtte benn farata ci cëri njàpp yi mu ne kooku fa in tadhakkarahu bu ko fàttalikoo bil qurbi ci lu jege maanaam diggante bi mu ko fàttee ak bi mu koy fàttaliku yàggul lu jege lool nag boroom xam-xam yi am nañ ci ay wute dañ ne lu jege moom ñépp a ko xam ci aada. léegi ñii ne lu yàgg ak lu jege ñin koy xamee mooy ci jamono joo xam ne tàngut seddut boo raxasoon sa cër bi li muy diire door a fend lool moom mooy lu yàgg bu ko manqué rek lu jege la. mu ne kon léegi fa in tadhakkarahu bu fàttali ko bil qurbi ci lu jege faalahu na def cër boobu mu fàtte woon wa ma ba'dahu ak cër ba ca topp. maanaam bu fekkoon tey dama doon jàpp ma raxas sama loxo ndeyjoor fàtte loxo càmmoñ bi ma ñëwee ba nekk ci sama tànku càmmoñ bi laa fàttaliku ne man raxasuma sama loxo càmmoñ daan la delluwaatal nga raxas sa loxo càmmoñ bi boo paree masaawaat sa bopp korokoro say nopp ñu wàcc say tànk. moo tax mu noon faalahu wa ma baadahu day def cër bi nga xamee ni moom la fàtte woon defaale it cër yee ca maanaam la ca topp lépp moo xam sunna la moo xam farata la. parce que nag toftale farataay jàpp yi jàngoon na ne sunna la. toftale boobu nag la bëggal moo tax mu ne la boo defee farata boobu noonu la ca toppaat na nga ko def. mu ne wa in taala bu fekkee ne dafa yàgg nag moom bi mu fàttee loxob càmmooñam raxas na tànkam ba ñaari tànkam yépp fin de instant bi ci jamono joo xam ne tàngul seddut ñu ne instant bi nag kon yàgg na boobaa léegi nan la koy defati. mu ne boobaa faalahu na def cër ba mu fàtte woon mooy loxob càmmoñ ba waaye wahdahu moom dong lay def nag li ci ginnaawam du ko def parce que dafa yàgg. mu ne wa aada mu baamu ma salla la mu julli woon qablahu la njëkk mu koy fàttaliku. bu fekkee ne moom fàtte woon na raxas loxo càmmoñam ba julli ba sëlmal xelam door di ciy ñëw mu ne na dem defi loxo càmmoñam booba. bu fekkee ne yàggul na ko def la ca topp bu fekkee ne yàgg na nag na ko def moom kese waaye julli gëm julli woon nag daf koy baamuwaat lu tax parce que julli gën nag ba mu koy julli amul njàpp ndax njàpp lu farata manqué njàpp la baaxut. mu ne wa in taraka bu fekkee ne waa ji nag dafa bàyyi sunnatan ab sunna ci njàpp su fekkee ne dafa juum faalaha na def sunna ba. bu fekkee ne waa ji da doon jàpp fàtte ab sunna bi dong lay def kon xanaa loolu niroo nag ki fàtte farata te avant mu koy fàttaliku fekk na mu yàgg. ki fàtte farata avant mu koy fàttaliku fekk na diggante bi yàgg na farata ba rek lay def. ki fàtte sunna nag moom tamit sunna bi rek lay def moo xam diggante bi mu ko fàttee ak bi mu koy fàttaliku yàgg na wala yàggut. mu ne wala yu'idu te du baamu moom mi fàtte sunna bu ko defaatee du baamuwaat as-salaata julli ga. parce que sunna boo ko fàttee fàttaliku ko buñ naan la defaat ko li tax ñu naan la defaat ko parce que dañoo bëgg nag julli gi nga xamee ne nii moo war a ñëw nga julli ko nag ci njàpp loo xam ne lu mat sëkk la manqué wu benn sunna waaye julli gi nga xas julli nii nag ba pare te fekk ne njàpp la fàtte woon nga ca sunna doo dem baamu ko waat doo ko baamu waat nag parce que nag bàyyi sunna ci njàpp du tee nga am jàpp
ko doon jàpp bàyyi sunna yépp teewul am na jàpp ndax yonent bi moo ko leeral tawadda kama amaraka Allah jàppal comme ni la ko yàlla waxee yàlla nag farata yi la tudd looloo tax nag kon sunna ku ko bàyyi ci julli nag moom te tay ko julli ko du mën a baax parce que yonent bi waxul salli kama amaraka Allah waaye def nag sallu kama ra'aytumuni usalli comme ni may jullee leen noonu kon sunna ya day duggaale kon ku ko bàyyi te tay ko ci julli sa julli du baax waaye ku ko bàyyi ci njàpp nag moom sa njàpp baax na ne kon léegi képp koo xamee ne nii dafa bàyyi sunna ba rek lay defaat ba mu des ñetti sunna am na ñetti sunna yoo xamee ne nii nag moom boo leen fàtte woon doo leen defaat ci njëkk mooy bi ngay tàmbali jàpp sa loxo yooyu ngay raxas boo ko bàyyi woon doo ko defaat lu tax parce que ba nga demee bay raxas sa loxo yi ba ci conc bi raxasu farata ba raxasawale nga sa loxo yi ba ci tikk njara yi ñaareel mooy ki nga xam ne dafa fàttee delloo si massa boppam dem ba commencé raxas ay tànkam loolu koy fàttaliku kooko du delluwaat di ko dem massa yi lu tax parce que bu ko defee rek dina def lu ñu sib dina fi bàyyi farata di dem di defi sunna te loolu duñ ko sib ñetteel mooy koo xam ne dafa fàtte woon a fiiru sarax di ko na waaye daa fàtte fiiru kooku du dem di ko defaat parce que pour mu defaat ko il faut mu sarax di ko waat beneen yoon jëru bu ko defee mbokk yi fii la ñu yem ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu